yaa ñaaw waaye yow sa xool nga sa wujj bi mi ngi dellu xale demal nga dindi sa biir dindi sa mbàq dindi sa côté yi te xale yi fépp la ñuy dindi parce que dañu jaaxle dañuy dindi fii dindi fii dindi fii dindi fii dindi lépp ndax lan yéen a leen topp am nga yaram jeex nga ñaar yi buñ ko bàyyiwul chirurgie du fi jóg ak dangaa tàpp yéenay xool xale yi naan leen dañoo tàpp yéenay xool xale yi naan leen seen lex yi dafa rëy xale yi du ñëpp a am mentalu gëm seen bopp du ñëpp am na ñoo xam ne boo leen nee sa bët bii picc bu am na ñoo xam ne seen kanam bu amee picc du ñu nelaw du question góor de am na ñoo xam ne du question góor moo tax ñuy chirurgie mais seen mbëgte bopp parce que am na ñoo xam ne picc buñ ko amee seen xel dootul nelaw picc boobu tant que dañoo duñu nelaw dinañ dem ci dermato yi nekk ci àddina yépp. La faute c'est pas aux hommes de c'est nous entre nous tous parce que ñun ñooy xas nit yi. dafa am nit ñoo xam ne antanuñu dara ci seen àddina daara seen sama kénto yii bi muy ñuul saa bu ma toogee ci laal bi ñu ne ma dabbaay sa kénto yi tey mi ngi deñ de maa ngi am teen bu set de kenn du ko wax lu baax duñ ko gis di ko wax duñu ñëw ma jaay leen li dindi sama kénto yi duñ ko def duñ ñëw ma jaay leen li tax sama kanam set duñ ko def déedéet tey suba yàkkamti nañ sama kanam mel ne leen ba ñu génn ne waaye sax kii moo fi setoon xoola kanam ak gën a mel léegi. balaa ngeen a sensibiliser xale yi di bàyyi chirurgie sensibiliser leen ñu bàyyi wax ju ñaaw ñu bàyyi xaste bi bu ngeen ko bàyyee xale yi bàyyi ngeen doog a sensibiliser xale yi daa bàyyi dem defi chirurgie bàyyi leen sensibiliser leen ba xale yi noppi mais yàlla mooy bind ñii am forme nag ñii am forme bu jekk ñii am biir ñii am taat ñii amuñu yàlla la mais lu tax ngeen bëgg leen a forcer que dañoo war a am taat ñoom ñëpp dañoo war a jekk ñoom ñëpp yéen la parce que nit yi ñoo lay topp naa la yii yow moom dangaa war a defariwaat sa kii bi am nga xaalis doo dem defari ji dañ la ciy poussé topp la sa femme yi sa ñetti mbàq yi léegi poussé la ba nga dem defi loo war te def ñi gëm seen bopp bariwuñu déggoo ma de nee naa leen ñi ko attan bariwuñu ñi attan toog attan ñu critiquer leen bariwul man nangu naa ko mën naa ko attan parce que chaque jour sama bakkan bii nee naa leen dégg naa ci lu ne te boobu ba tey maa ngi ànd ak bakkan bi ndax mi ngi nooyi macha allah je touche du bois. xoolal Aïcha Koné nekk xale yàlla bind ko mu am ay ween dañ cee topp naan ko sa weeni keroog rek gis naa ko mu demaat di def opération ñu nga gis ko bindaat yow noonu defaroon nga sa weeni ñi baaxaatul yaa ngi demaat lu ci sa yoon lan moo ci seen yoon. xaste bi boo leen ko bàyyee xale yi bàyyi dem chirurgie bis bu ngeen bàyyee xaste bi rek xale yi bàyyi dem chirurgie balaa ngeen a wax xale yi ñu bàyyi chirurgie wax leen ñu bàyyi xaste bi ba pare. avant de dire quoi que ce soit di wax ni xale yi chirurgie wax leen ci xaste bi ba pare man loolu laa d'accord. mental de fer du ñëpp a ko am. mental bi du ñëpp a am mental de fer bi non du xam nga du ay ku la xas nga xas ko du ñëpp a mën a xasante am na nit ñoo xam ne dañoo yaru de nature soo leen doon xas fii ba suba duñu tontu dañuy naan pat mais ñu ngi koy metti lu seen biir xol
du ñëpp ñoo antal loolu Sénégal du ñëpp du jigéen ñëpp du góor ñëpp am na ñoo xam ne antaluñu ko leen xas soo leen xasee rek seen àddina yàqu mais ñi nekk ci internet bi di xaste nekk ci kii bi lu waay génn ñu génn la tegal la ko xas la nañ bàyyi xasante bi xasta bi nañ ko bàyyi ba pare te ñun doomu la Feuz dangaa ragaloon ku la xas mais noonu man mosuma ragal ku ma xas ndax ba ma juddoo ba tey ñu ngi may xas ci sama bakkan ak sama kanam gu rëy bi ma juddoo ba tey man ñu ngi may xas man bañuma ku ma xas mais gis nga bu ma amee défaut bii yàlla may na ma lii du défaut ndax gis naa ay nit yu ciy fay ay millions opéré seeni tuñ pour mu rëy soo bolekee commentaire yi dañuy dagg sa vidéo yóbbu ko ci beneen site dugal la fa di la xas siiw moo metti rek du jàmmi borom waykat ba waxoon na ko siiw du jàmmi borom xale yee ngi bëgg siiw xale yee ngi bëgg a feeñ xale yee ngi bëgg a nekk lu ne waaye du ñëpp a ko antan on peut vivre heureux sans se montrer mais yow da nga yaakaar ne ñun ñuy génn ni di wane di toog di live ak di wax ni daf ñoo neex wala da nga yaakaar daf ñoo neex suñu sañoon kenn duñu xam ñu am li ñuy am mais tey yàlla moo ñu dajale ne fii lañ war a mën a amee ci TikTok bii di jaay nit ñi duñu gis te Sénégalais dafa dañ kumpa soo bëggee sa visibilité di yokk il faut ngay wane sa bopp il faut nga wane ci li nga ne nit ñi di la ñëw di la xool nga mën a jaayaale mais ñun ñuy wane suñu bopp neexuñu il faut vivre caché suñu sañoon kenn duñu xam suñu sañoon kenn duñu gis dañuy mel ni yéen toog ci suñu ginnaaw live di seetaan comme ñëpp man de bu ma sañoon du ma siiw bu ma sañoon kenn du ma xam waaye ci siiw bii ci laa liggéey di ci tedd tey sama siiw bii moo ma may publicitaire keneen ak keneen ñuy xam marchandise am kon kay ñun bu ñu sañoon dañuy làqatu bu ñu sañoon kenn duñu xam ça dépend des métiers tey am na ñoo xam ne am na métier yoo xam ne ñu ngi seen bureau yi kenn xamu leen te ñu ngi am xaalis bu ñu sañoon ci ñooñu la ñuy bokk mais yàlla moo ñu def tey jii ñu bokk ci ñi nga xamante ne dañoo siiw léegi suñu siiw ñun utiliser wuñu ko ci lu bon de parce que tooguñu ci internet bi di saaga kenn xuloowuñu kenn li ñuy def mooy jéem a dajale ay nit sensibiliser ñu def foire jaay jéem a jaay suñu bagage yi darab yi ñu indi nit ñi jënd ko ci loolu la nekk te yaakaar naa loolu du lu naqari yàlla bu fekkoon dañoo siiw di def lu bon ñu ne waaw wala ñu siiw toog ci internet di saaga nit ñi te gis nañ fi ñi dàq saaga ñooñu leen gën a seetaan donc c'est quoi le problème ñiy def pour montrer seen corps ñooñu wéruñu parce que man mënumaa siiw pour des raisons siiw nii rek liggéeyu ma defuma dara loolu ku ko def yaa ngi ci erreur parce que bu fekkee siiw rek moo la tax a jóg nga toog ne dangaa bëgg a siiw comme ça rek nit ñi xam la ban raison lan la lay apporter ça t'apporte rien mais ñun ñu siiw ñun ñi ci siiw ñëpp boo xoolee ñoo ngi def dara ñoo ngi liggéey dara te ñoo ngi contribuer ci suñu réew ndax ku ci nekk am nga ay employé yéen ñi nga xam ne li ngeen may laaj ay produits li ngeen may laaj yëpp message leen ma ko ci 231 04 04 tey tooguma pour jaay ci TikTok bi dama toog pour waxtaan message leen ma ci 231 04 04 yéen ñi darab yi intéressé foire bi intéressé leen message leen ma foofu dinaa leen tontu tey le débat mënuma fi toog di débat di jaay wala di débat di wax ci foire bi donc sama débat yëpp tey si lii xew la
te yaakaar naa bu ma ci jógee dina am ñu ci tirer leçon. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a soxla darab wala ngeen soxla bokk ci foire bi wala ngeen bëgg Shirley ak lépp lu ngeen bëgg woo leen ma ci 231 04 04 bu ngeen ma ci messager di ngeen ma jot bu ngeen ma ci woowee di ngeen ma jot. Donc je suis vraiment désolée mais je suis pas là aujourd'hui pour jaay parce que ñoo ngi wax ci problème mu Ngoné di ko ñaanal yàlla rek yàlla xare ko àjjana te yéexee ñu di ko ñaanal fi mu jóge fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge parce que nag àddina nag ak lii ñoo ànd àddina ak lii ñoo ànd àddina ak dund ak dee ñoo ànd donc ñu koy ñaanal rek yàlla yërëm ko xaare ko àjjana bi àjjana yu kawe ya yàlla bu mu gis dara lu mu ragal fa mu jëm. Nekkoon na xale bu baax ci li ma dégg xale bu dimbali ay waajuram parce que man gëj naa ko gis mais dañ doon déggante xale bu mën a sonn ci ay waajuram xale bu dimbali ndeyam xale boo xamante ne toog na 10 ans ñëwul Sénégal jot na ay këyitam waroon a ñëw Sénégal far yàlla def ndokk kon lii moo neex yàlla daal nañ leen ko ñaanal lii moo neex yàlla lii moo neex suñu borom. billaay daw na ba dee mais sant yàlla rek lépp lu mu doon dimbali ci waajuram yàlla na ko fa fekk fa mu ne xale bu yarul la de en tout cas xale bu duggul ci problème mu kenn ñi ko xam Europe ñëpp xam nañ ne ku maanu la te loolu moo jara seede ku nekk la nga xam ci lu baax nga seedeel ko nga ñaanal ko yàlla parce que lii ko dal nii tey umpul kenn te du ump kenn ndax dee moom ku ñam dund rek di nga ñam dee. Merci beaucoup Mamy Xemes ku ñam dund di nga ñam dee te àddina dafa jeex kon nañ leen yéenante jàmm ñu ñaanalante ndax jàmm mooy dëgg yéene sa moroom jàmm pour man loolu rek mooy dëgg xol bu rafet bi ko yàlla may xëy na moo tax tey deewam bi siiw nii ndax ñu bari xamuñu ko woon. Nekkoon na mannequin fii Sénégal xam nga nekkoon na nit ku baax li ko yóbbu bàyyiwu fi kenn ak anam bu mu mënti amee nag anam bu mu mënti doon ñëppay dee li ko yóbbu bàyyiwu fi kenn kon wax ji bari na nañ leen ko ñaanal te bàyyi wax ji doomu jàmbur la waaw ñi demoon defi dem te ñëw yàlla rek moo leen ci sauvé waaw yàlla mooy yóbbu moo ko yóbbu tey bu toogoon këram amaana sax lekk yàpp tëdd mën na faa génn àddina daaw ci heure bii ñun am nañ xarit boo xam ne dara jotu ko woon moo togg añ ba pare dimi nga lekk yàpp guddi gi mu gaañu ci gaañu bu gaaw kon yàlla mooy reye nañ leen ñaanal te bàyyi wax ji parce que